politiciens yi mënuñu leen a ŋàññi mënuñu leen a yëjji bari na lool ñuy wax di leen tudd di cay teg ay baat waaye dañuy fàttali ni micro bii ñuy waxee ak rajo yi yàlla xam na ni bu politique amul woon du fi ñëw bu politique amul woon xiif reynu cey li fiy indi pomme yeeg orange yeeg yu ma xamul ñiy politique ñooy politique ba dem bitim réew négocier ji lépp loo xam ne li marché la indi ko fi politique politicienne nag la ñuy jaawale ak politique bu fekkee ni dañ koy nettali dañ koy bëgg a daakatoro wax ko maanaam ci li mu mel mooy nit ki nga xam ni mooy joxe boppam ngir askan wi loolu mooy politique nit ki joxe boppam di def di dindi ngir askan wi loolooy politique waaye suñ ko fàttee suñ dañoo cee dem ci biir ba ci biir ñu jox ko daraja joo xam ne ji ëpp na loolu nu ëpp jox ko lu ëpp loolu nun nga xam ni ki nekk di politique dañ koy teg am na ñoo xam ni sax dañ koy teg ni moom du juum moom mooy nit ku baax ki mooy nit koo xam ne kii lu mu wax dëgg la mooy xam ne fu mu nu jaarloo fala mooy ki nga xam ni moom daal moom mooy xam naa ni mooy kii dama bëgg a wax nag mooy ki yàlla tànn aha kay mooy ki yàlla tànn ndax ku nekk ca la ngay def yow la ca yàlla tànn waaye ni ñuy jëlee yow la yàlla tànn bokkul ak dëgg-dëgg ki yàlla tànn ndax yàlla moom ku nekk la ngay def moo la ca tànn kon loolu lañ koy teg dañuy teg kii politique lu ne ñenn ñi ci geneen wet gi jàpp ni politique bi moom lu fi yàq mooma moonu tee siiw mooy ki fi gën a bon mooy ki fi dàq waxe xëy bu dama la ko waxee noonu ndax comme moom ngeen nangu xëy bu ma ko waxee ci sama làkk du ngeen ko nangu waaye bu ma ko waxee ci seenu làkk ngeen nangu ko moo fi dàq xëy bu moo fi dàq lu ne xam nga ñaari nit ñii fi nekk nun mooy nun nag laay wax man lépp ci nun laay wax nun ñaar ñii fi nekk lan war a waxal ki nga xam ni farul ak moom lu mu bon lu mu yëkkati teg ko ki nga xam ne far na ak moom lu baax lu mu yëkkati teg ko dañuy dem ba fàtte ni ki nga xam ni moom la ñuy jiital nit dootul nit leneen la mbokk yi réew mii di Sénégal réewum diine lañu wax ñi fi nekk ñépp sax ci diine lan ne boo nekkul ci diine ji yaa nga ca diine jële tuuti ñoo fi nekkul ci lu dul diine dama defe ni sax amu fi lépp ko nekk la nga nekk am lum la sant nga di koy wuyoo nga xam ni ku ko tudd nga mer luñ ca wax nga mer nga jàpp ni nit ña ca nekk mooy nit ñi gën ci nit ñi nun nu xirtal sunu bokk yi ci baree bare noo ngi wax nag ci nun dama tuddoon politique waaye ci nun laay wax ndax nun danoo dem ci réew mi ba nun noo bëgg a yàq réew mi jiiñ ko politique nun noo bëgg a yàq réew mi jiiñ ko ñiy def politique nun noo bëgg réew mi baax ba pare jiiñ ko politique ni ñii nekk ci kanam ñoo ko defarul te nun la danaa ci dikk léegi ndax foofu laa jëm nun danoo dem ba nun danoo jàpp ni dunu dara ci réew mi nga xam ne moom la ñuy defar nun sunu réew mi dem nañu ba jàpp ni dootu dara ndax nun danoo seet li gën a yomb tàccu ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg lu ñu def ñu ni noonu la bu nu waxee dara ba nga xam ni wax nan ko fen ca wax ja sax nun dunu nangu ni danoo fen ca wax ja ndax danoo farak moom gis nañ ko fi lu dul benn du ñaar gis nañ ko fi ca ñi njëkk a yor réew mi ak ñi ànd ak ñoom ba tey ñii yor réew mi ak ñi ànd ak ñoom ñu xam ni kii kat la mu wax defu ko nga xam ni kii la mu waxoon démb du dëgg tey nga xam ni kii jaar na foo xam ne fii waru faa jaar nun amunu ak ngor nun amunu jomi jullit nun amunu ak dëggu ba wax ma man ko wax ni ko yow kat wax dëgg yàlla far nanu ak yow waaye nag
li nga waxoon kat wax dëgg yàlla lii nga ko yaa ko fi waxoon kat yaa fi waxoon lii yaa defoon lii démb kat yaa def lii tey yaa àndoon ak Moodu démb ci nangam tey ji yaa ànd ak moom tey ndax nun lu tax nun mënunoo def loolu lu tax ku nu faral nun dëggu gi nga xam ni moom la diine wax maandu gi nga xam ni moom la diine wax jàmbure gi nga xam ni moom la diine wax waaye moom la ngor wax itam nun du bu nuy ñëwee ci ak politique nun du nu jëfe loolu lu tax nun dëggi jullit buñ ko gis bu nekkee ak moom nun bu nu nekkee ci jëm ci politique lu tax du fa feeñ lu tax ñuy wutal nit ki lay te amul aw lay moom buggul sax aw lay Sëriñ Tuubaa sax léegi-léegi ñu defal ko ko Alaaji Maalik léegi-léegi ñu defal ko ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi-léegi ñu defal ko ko léeg-léeg nu defal ko alxuraan wutal ko aw lay woo xam ne moom sax soxlawu ko ndax dafa mat ci jëmmam ji nga xam ne moom la ñëwee Sëriñ Tuubaa mat na ci jëmmi boppam mat na ci jëfam mat na ci langam lu tax ñuy jël leneen di ko koy raax loo xam ne lii xam nga ni sax lii sax moom du moom lu tax ngay mottalee say wax ci moom léegi-léegi nag jëmuma foofu ci politique rek laa bëggoon jëm damaa ke laal tuuti foofa waaye li ma bëgg a wax mooy nun ci sunu réew mii ñu bëgg a defar te geneen wàll gi nag muy ñi nga xam ne farunoo ak ñoom lu tax nun maandu ak dëggu ak jàmbure gi ak yiw gi nga xam ni moom la diine laaj moom la doomu aadama laaj ci boppam lu tax nun duñ ko jëfanteeg ki nga xam ne bëggunu ko ki nga xam ne nun dañ koo contre ki nga xam ne moo tax àndunoo ak moom ba bu defee dëgg wala mu wax dëgg nun duñu ko nangu léeg-léeg nga gis politicien boo xam ne bii nun àndunoo ak moom yàlla moo dogal ni àndunoo ak moom du problème ndax munoo ànd ak ñëpp ñaari ginaar sax boo leen rombee ñuy xeex nga taxaw fa looy bañ xeex da nga ci am ginaar goo ci yërëm ci ñaari ginaar yi goo xam ne gii wax dëgg yàlla boo sañoon geneen ginaar gi du ko def nangam waxantuma la ak ay nit amul problème lii problème bi kay mooy lu tax kii nga xam ne farunoo ak moom bu waxee ak dëgg nun duñ ko nangu bu defee dëgg duñ ko nangu lu tax nuy jël lu ñu jàpp ni nun sunu taxawaay mooy nun sunu taxawaay mooy ki nga xam ne farunoo ak moom lu mu def baaxul te nun nu ay jullit nun nu ay nit ñu ànd ak sunuy xel te nun nu nangu lool lun moo nu joo ci lii bokk yi nanu xalaat tuuti nanu nangu ak dëgg ngir yàlla rek tax nun nu nangu ak dëgg bu nu ko wute sax àjjana bu nu ko dawee safara nun nan xam ne ay nit lañu rek ay doomi aadama yoo xam ne yi nun ñëpp ci foo manti juddoo ak loo manti def askan woo man di bokk ak waaso woo man di bokk loola seen philosophie ñoom seen moral nangu na ak dëgg te dafay jiñtal nit ci dëgg daf koy dawale ci lu dul dëgg ku manti doon léeg-léeg nga dégg ko naan l'islam de sax nag moom lay dafa wax lii nangam mu ne noonu la ki nekk ci chrétien mën a waxee loolu caddo bi noonu la war a waxee loolu keneen ki noonu la ak dëgg la yàlla bëgg ak foo man di toll ak noo man di doon nun ñëpp ko war a xam dëgg ak dëgg la nit bëgg sax ndax li tax nit bëgg ak dëgg mooy bokk yi kenn ku bëgg ñu safaana la ba amul ci àdduna